yal na dund ci yow faal yal na nu faatu ci yow yal na nu dekk ci yow te gis la Seex Ibra Faal yal na dund ci yow faal yal na nu faatu ci yow yal na nu dekk ci yow te gis la Seex Ibra Faal bismillaahi Seex Ibra Faal arrahmaani rahiimi laay doore ci Seex Ibra Faal loo mën a wax ci sëriñ bi ci maqaama yu rëy taxul nga jot asakay baatinu Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal arafi faatixa laa la bëgg a way ba mu jeex ngir alxuraan lépp mooy faatixa mooy Ibra Faal murid yi bon mat saqirloo mile muy bëgg a wax lu kenn mës la wax te kenn dootu ko wax Ibra Faal Seex Ibra Faal damay murid bu ko sopp rek waaye du xam kenn du ko xam ku ko xam day noppi Seex Ibra Faal leeram nga jaamu na buur téeméeri junni at te kenn tànnagul aadama ak awa asal Ibra Faal Seex Ibra Faal li mu doon menee fu ko wax bur yàlla rek ko xam wallaahu yaxluqu maa laay sunu maam Ibra Faal àdduna ji ci la góor ñi roote leeruk Sëriñ Tuubaa mi doon rasuulullaahi Seex Ibra Faal rootal na góor ña fi newoon duy seeni ndab ba ñu fees yan leen ñu dem mës la feeñ ku mel ni Seex Ibra Faal basmala laam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko baaga di Seex Bamba laam gaay lamp ci Ibra Faal ëllëg la ñuy xam mbiram bur yàlla moo xarale wallaahu yafxalu maa yasaa u Seex Ibra Faal labdaal ya ak xutbu yaak xaw si yéene woon jamono xaarif ya seen mbóot ya dàmpe nañ ko jox Ibra Faal Seex Ibra Faal ubbi nga nu buntu yërmande xéewal abadan yal na nu bokk ci saali xaati Seex Ibra Faal amaana waay di ko jeex ci téere baa jamono allahu akbaru yàlla noppi Seex Ibra Faal loo mën a jàpp ci duniyaa laa ilaha illallah moo ko gën yàlla buur bi jox na ko Seex Ibra Faal moo njëkk moo mujj moo di buur yi bu wér alhamdulillahi sant war na Seex Ibra Faal yaaram bi sunu xol yi ak ruu yi nangul nu ko faal ku wopp yaay faj ku dee yaay rambu Seex Ibra Faal nan leen liggéey di ko jox te toog fi moom jege ko ndax léegi nu bokk ci saadi xaati Seex Ibra Faal añaan dafay lakk xol rëy du mooy sawara Seex Bàmba lépp lu baax jox na ko Seex Ibra Faal looy wut ci yàlla ak yonen ak alxuraan ji nu mooy Seex Bàmba takk na kaw say jox ko Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal
ruuxam ba mi jóg di wër Seex Bàmba kenn xumu ko moonu ko wan moonu tax a mucc Seex Ibra Faal àdduna ñépp amel njukkal sëriñ bi la tey ngir moonu won Bàmba leerug yàlla Seex Ibra Faal man su ma doon ndaw sa am kàttan laxas wuri ko ndax léegi ma am ngërëmam bisu pénc Seex Ibra Faal ëllëg la ñuy xam sëriñ bi baatinam bi ci moom xajul ci téere yi ak ci xel yi Seex Ibra Faal neel yàlla kenn du ko xam yoneen ba kenn du ko xam Seex Bàmba kenn du ko xam waxuma la ak Ibra Faal ubbil sa xol bi doon kàng fóore taxul a xam bur yàlla ku mu baaxe wan la mbooti Seex Ibra Faal lii bul ko xool mukk ci ay sër yére day nëbbu nit ab or la koy ëmb foorul moo di Seex Ibra Faal raamal te jox ko sa ruux ndegam bëgg nga gis sa boroom ak góor yàlla yi yowmal bax si Seex Ibra Faal añaan dafay alage nun gëstu nangu dogal sariixa kenn du ko ngoy ba àqiixa Ibra Faal yàlla na nu buur yàlla wane léegi yonent ba amiin mu won nu Seex Bàmba ndax nu gis la Seex Ibra Faal man maa ngi lay dénk man saa bopp léegi ca teel yowmal xiyaamati yaa may laf Seex Ibra Faal man duma gis dex di taabaatu ci sayaana ki teen kaay naan te duy te duyal ku mar ci Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal lii rek waral ma naan ba màndi ndoxam di buusu gaa yi ma jox seeni nopp tey Ibra Faal gisuñu zaahir ñii seeni baatin xaju fi yërmande yàlla waral nu gëm la Seex Ibra Faal yàlla na dund ci yow Faal yàlla na nu faatu ci yow yàlla na nu dekk ci yow te gis la Seex Ibra Faal yàlla na dund ci yow Faal yàlla na nu faatu ci yow yàlla na nu dekk ci yow te gis la Seex Ibra Faal wallaahi yow sa sëriñ du rab du jinne du nit du malaayika du kainaati Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal murit bi yow laay waxal gëmloo gisul jafe na ku yàgga làmbatu daj allahu Seex Ibra Faal an sant ñun ñi ko gëm di jëfe ay ndigalam moytuy tereem ak sellal yoonu Seex Ibra Faal lislaam takkoon nay bagaasam bëgg a dellu ca buur nu tàbbi jëhënnama kenn du mucc Seex Ibra Faal diine di yuuxu ca kaw àdduna sépp maase lëndëm Iblis di bëgg ak a ree nan sant Seex Ibra Faal yàlla ji tibb ci leeram def ko jëmm mu ñëw àdduna muy sunu yaakaar jile ak Ibra Faal nit ñi di moy aka naan sàngara
kenn xamatul farata cëy taya wuuteeg booba Seex Ibra Faal adduna maase lëndëm leer yépp xëy ni dama buur yàlla andil nu Cheikh Bamba ak Ibra Faal yii yaari leer a waral seytaane xëy ni melas ku sant yàlla santal Cheikh Bamba ak Ibra Faal ajjana day ñaay te wan na ñépp yoon wa ca jëm la yoona wàcc na buñ leen réere Cheikh Ibra Faal aljana day ñaay te wan na ñépp yoon wa ca jëm la yoona wàcc na buñ leen réere Cheikh Ibra Faal kuy julli baa werd baa ngay tal jaamu sa buur war ngaa sukkal ñi le ñaar te jox njukkal Ibra Faal nan muslu saytaane jaamu yàlla sax ci bu wér warmaal ñu baax ñi na ngeen jox gëdd Seex Ibra Faal xaarif wéreefu ko weddi baa nga waxtu lu sew lu waay xumul na ca maandu sopp naa Ibra Faal xaarif wéreefu ko weddi baa nga waxtu lu sew lu waay xumul na ca maandu sopp naa Ibra Faal budul ku na ñi xamul di weddi kon li ma xam ma wax ko gaa yi xamul te bëgg xam Ibra Faal déglul ñi am nopp ak xel laay waxal abadan ak gaa yi koy dundali Seex Ibra Faal waaju xamoon la fa moom day sànni ab sëriñam laxasu jébbal lu mu am jox ko Seex Ibra Faal ana ñi doon aj Màkka Kaaba gaa ngi fi nun dem leen siyaare ji Cheikh Bamba ak Ibra Faal yoneen ba doon xayru xalxilaahi moo fi dikkaat di yeesalaat diine rabbul xarsi Cheikh Ibra Faal ana ñi doon umra jëm Madina mën nañoo toog yoneen ba dikk na Tuubaa dëkk ak Cheikh Ibra Faal ku gis yoneen ba du gis sëriñ bi waaye ku gis sëriñ bi doo gis yoneen ba mbaate Seex Ibra Faal nee naa la kële du war kii dox te kële du war kii dox te duñ àndandoo war mukk Seex Ibra Faal sëriñ bi laay léebu ak yoneen ba dañoo jaxasoo di leer gu daj jamono baatin ba mooy Seex Ibra Faal tuubal te jébbalu ñëw ñu ànd wéy ci ba dee di géeji Firdawsi fekki Xaadim ak Ibra Faal xaalim ya ak kàngam ya ak sërif ya newoon jamono ñoom ñépp nàmp nañu baatinu Seex Ibra Faal yoon wi la du topp bakkan jëf jël la ñépp ko xam ku sànq sa dund yaa xam wér na Seex Ibra Faal nee naa daraam mës la génn yàlla ak sëriñam bu kenn nax bakkanam ba faatu Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal ay dunu faale ku koy weddee ka gaara la koy pexe te xol ba gisul Seex Bamba ak Ibra Faal ëllëg du añ waaye mat naa sidd maa la ko wax olof piir a ko wax
ma way ko Seex Ibra Faal doo gis murid wala Baay Faal bu xaj ji seeti leneen aw jën du génn ci géej daanu ci daay Ibra Faal nun yàlla na yërmande yàlla ak baatinam rammunu yowmal xiyaam may nu mbóoti sunu maam Ibra Faal amiina moo daa fanaani tudd yàlla zikar yendoo liggéey joxe ko ba àgg Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal utul alal bëggulit ay doom murit jafe na Sëriñ Tuubaay li ko ñor yàlla nan la ñor Ibra Faal lim jàng ci téere doon kàng fóore sànni ko dem di xeeñtu Seex Bàmba mi yor leeru Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal siraatullaahi la doon wër leer ga daj jamono fu nekk dem na fa nan leen sant Seex Ibra Faal raamal na ay góor yàlla ngir di seet sëriñam zahir salaa sañ a wax ku bëgg a xam Ibra Faal allahu xayyul qayyuumu leer ga moo ko wan muy jeer ci bayna sama wallar di Seex Ibra Faal Seex Ibrahima Faal tay ba Dakar la ko leer ga fekk rek mu fëkk tàggoog sagoom fekk ci Seex Bamba Seex Ibra Faal Ahmadu Bamba keroog la siggi xool ko ca kaw ndekete yoo xame nañ min xabli Seex Ibra Faal Sëriñ Tuubaa ne ko lu doon sa tànk laa wax cër yépp ànd di lox Seex Ibra Faal ni ko buur yàlla laay wër moo di yow Ibra Faal Sëriñ Tuubaa mu dëdd won ko ginnaaw Seex Ibra raamuti ko mu dellu laaj ko mu wax la mu waxoon Ibra Faal sëriñ bi waxante ak moom foofa jox ko ndigal mu jiitu gaayam fa fekkoon yépp Seex Ibra Faal Seex Ibrahima Faal tarbiya mag ña fa newoon kenn dootu toog ci lalam kenn du nuyoo di taxaw yaa ko saxal Ibra Faal xelam wa far dakkatul mu dëkke ak laxasaay di xëy ca tool ya di root ndaa yépp Seex Ibra Faal yar ñépp kenn dootu toog tàllal tànk fa moom mbaate nga ree mbaa nga wax ca kaw yaral Ibra Faal Seex Ibrahima Faal moo jox sëriñ bi la àqam ndekete yoo dafa ñàkk lislaam ji Iblis noroon a yàq Seex Ibra Faal siraat ma ñuy wax ëllëg yàlla nag nu boot ci sa mboot nu tegg jahannama dem jannaatu Seex Ibra Faal Seex Ibrahima Faal raam loo nga kàng fóore yaag borom cër yi fi newoon def nga lu kenn deful ci diine Seex Ibra Faal ay ku la weddi amul ci yàlla mbaate yonen lu toll ni tarfaxatul ayni diine Seex Ibra Faal Tuubaa di ab dëkk Seex Bàmba moo di sëriñ
yonen ba lañ yónni yaa nuy ràmmu Seex Ibra Faal am nga lu kenn amul te jëf lu kenn jëful te gis lu kenn gisul ci diine Seex Ibra Faal lim def mesee su ko def te kenn du ko def ba àddunay tukki neel billaahi Seex Ibra Faal sikurul ilaahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Seex Ibra Faal yaa andi jébbalu ak su jóot ci yoonu murit yaa joxe lépp randal àllarba Seex Ibra Faal nan sant ñun ñu ko gëm di jëfe ay ndigalam moytuy tereem ak sellal yoonu Seex Ibra Faal Seex Ibrahima Faal àjjana caabi ji koy ubbee di jëf ndigalam moytuy tereem war na bàyyi faal bu gëm Ibra Faal Seex Ibrahima Faal na ku ne jaay bakkanam jënd ko ab sëriñam te moytu àdduna ak saytaane Seex Ibra Faal ubbil sa bët yi le bul xool yow boroom sagar yu koy mbubboo ak a gàkkal yoonu Seex Ibra Faal Seex Ibrahima Faal mësula dóore mësul dóor mu ko aw yaramam du tux du naan te amoon na sañ-sañam Ibra Faal te liñ ko may dara feeñul file maa la ko wax Bàmba ji moo xumbu neex nu bëgg a bew Ibra Faal Seex Ibra Faal ubbi nga buntu siraatal mustaqim nu xam Sëriñ Tuubaa mi ñu tee tey alku Seex Ibra Faal lu yàlla buur bi dogal nangul borom jamono waaju ko gàntu du gis yonen ba ak Ibra Faal yoon wi la du topp bakkan jëf jël la ñépp a ko xam ku sànq sa dund yaa xam wér na Seex Ibra Faal àdduna kuy xalifaam wax nay waxam jëfe ko laa biire naa ñi taqal yoon wi le Seex Ibrahima Faal man maa ngi fas yéene doon serbeem di sàmm juróom ak a wàññi ak a wax ba faatu fekki Seex Ibra Faal xam naa ni Bàmba ji rekk moo xumbu neex te dagan ñu farluwul bëgg a bew gaawe nu Seex Ibra Faal yàlla na yërmande yàlla ak baatinam rammunu yowmal xiyaam may nu mbooti sunu maam Ibra Faal ragal rafet njortu jaamu yàlla xam jëfe ko war na jullit yépp war Baay Faal bu gëm Ibra Faal aljana kët lu mu yomb deefu ca dem te jaamu woo yàlla am wasiila gëm Ibra Faal liggéey ba dee joxe ko dem yalwaani mooy li nu war ndax leenu am ngërëmam ëllëg fa moom Ibra Faal maa ngi saxoo man borom tuubaaloo di la way abadan ba àddunay tukki baa ma faatu Seex Ibra Faal ubbil sa bët yi la yow njaacaar bi xool jant bi bul naw biddiw bële
xeeb jant bi Seex Ibra Faal lor ya ca bisu pénci ak xisaab ya ak ya ca des yàlla na nga dox suñu digg ak ñoom ëllëg Ibra Faal ubbil sa nopp bi yow yaatal sa xol bi bu wér ku weddi aqiixa doo gëm mukk Seex Ibra Faal Baay Faal wurul julli baawoor asakaat wuru ko perkaal bu bees upp naa fóot kon mu ras Ibra Faal amaana buy julli baa muy woor ëllëg darajaam la ñuy wàññi bis ba Sëriñ Tuubaa di fay Seex Ibra Faal léebooti gaay amas njàng di beq bilab sëriñ te kàng fóore yaa ngi raam ci Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal yaa man fileeg fële yaa man kile ak kële man ñépp raw ñépp jiitu ñépp Seex Ibra Faal amaana wax li mu doon du yomb junjanu war allahu akbaru yàlla nëbbu Seex Ibra Faal man làkk naa léebu naa ba wax wolof yu setul wuroon na ma mandi wax baatinu Seex Ibra Faal wallaahi buur yàlla moonu baaxe ay bëti xol nu gëm la wóolu la ñëw jaayante Seex Ibra Faal loo bëgg àdduna ak alaaxiraam yi bëgg ñëw buur yàlla jox na ko Seex Bàmba ak Ibra Faal laa xawla wala quwwata ilaa billaahi yàllaa jox doole Seex Ibra Faal oto yi ak otoraay yi ci yoon lañuy war a jaar avion du jaar ci tëli ki raay du fuloo Seex Ibra Faal lii lépp daay léebu ak làmbatu kenn du ko xam ba saa taxaw ku ne jóg di réccu Seex Ibra Faal lor yi ci àdduna ak alaaxira yàlla na ko fekk defal nu gudd fan ak wér mucc Seex Ibra Faal amiina yàlla na yàlla buur nangu ñaan ci darajay ku ñu mos a yónni Seex Ibra Faal lii maa ko wax yal na yàlla buur bi fay ma ta fay ku bég ci way wile baa nga sopp Seex Ibra Faal yaa rabbi salli wa sallim sarmadan abadan yal na nu buur wana leeg Seex Bàmba ak Ibra Faal nee leen ma téeméer la ak ñeenti bayit waaju ko mokkal balaa dee gis la Seex Ibra Faal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin barkeb Seex Ibra Faal